من له زاد قليل مفلس ayca li gën a fees ci boppuk yéenekaay yi tey dama koy daal di tàmbali ak Walf Quotidien la mu xëyee ñun nee na des économistes sur l'endettement du Sénégal bori Sénégal jamono ji ak fi mu toll yenn ci ay économistes yi yëngu ci wàllu koom-koom yëkkati nañ ci seen i kàddu la ñu xamle mooy ne l'inévitable cure d'amaigrissement maalum jeex gi nga xamante ne ñu ngi koy jeex jamono ji ak la ñu yore ci bor ñu war cee mën a effacer lu bëri waaye boobaak léegi la ci des ci jéego ñu war ko séq bëri na trop maanaam njaw ba tey des na xambin Walf Quotidien xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi ak nañ ca war a taxawee Le Quotidien la mu xëyee ñun tey nee na vague de colère à Cambérène jëm ci après le repêchage de 2 corps sans vie ñaari néew yu ñu daal di génne ca Cambérène ca géej ga ñenn ñoo xamante ne dañoo daal di ñàkk seen bakkan ay néew moom journal Le Quotidien di ñu xamle ne ginnaaw ba ñu génnee ñaari corps yooyu les jeunes de la localité mettent en cause les forces de l'ordre nee nañ nag ñi nga xamante ne ñu li njaag ñenn ci ay way takk der ñooy njaag les victimes s'étaient jetées à la mer en tentant d'échapper à un contrôle de police. La version de la police jamono ji moom journal bi ne nag ñi nga xamante ni muñ sukkandikoo ci askan wa dañ doon daw ngir mën a rëcc ci loxoy police ba tax ñu daal di soobu ca géej ga loolu moo leen faat version police war a ñëw moom Le Quotidien moom loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi bu ñu sukkandikoo ci journal bi ñu wax ci leneen ci beneen xët di Les Échos moom Les Échos dafa ñëw ak ñun ci leneen nee na les magistrats sur leur garde jëm ci modification du règlement intérieur de l'Assemblée nationale ñoom magistrats yi ba tey ñu ngi taxaw temm di xaar ci wàllu lijjanti wala jubbanti règlement intérieur bu l'Assemblée nationale pencum ndaw réew ma les obligations en dollars du Sénégal plonge li nga xamante ne moo di wàllum obligation ak bor yu bëri yi nga xamante ne njeexital gëm nar a jur ci Sénégal mbirum dollar ga ñu nar a exiger ci crise confiance journal bi xëy na ko ñun ñàkk kóolu ci mbirum Sénégal ndax la mu am ciy bor un déficit budgétaire plus grave que prévu nañu ko njortee woon nag daf ko gën a jéggi dayoo moom la dette publique du Sénégal a atteint 119% du PIB selon Barclays moom journal bi xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi ñu dem ci enquête tey la mu enquête wax ci leneen nee na l'heure des vérités moom enquête loolu la xëy ñum nee na restitution des conclusions des assises de la presse ak restitution ni ñu mën a defee ba indi ci taxawu ak xoolaat waxtaan ci mbirum média 2023 la ñu ko amaloon di assise nationale des médias jàngat gi ak la ca bàyyeekoo l'heure des vérités dëgg gi nga xamante ne war nañu ko fësal jamono jile moom journal bi xëy na ko ñun ak la ca bàyyeekoo Sud Quotidien nee na Matam à l'honneur démarrage du baccalauréat général 2025 baccalauréat 2025 daal dina tàmbali tey jile les littéraires en force les sciences toujours à la traîne li nga xamante ne moo di littéraire yi ñu ngay gën di yokku ñi yëngu ci wàllum science nag mu ngay gën di wàññeeku moom Sud Quotidien xëy ko ñun nee na Matam nag fi mu nekk nii bokk na ca la gën a fees l'info la mu informé tey jëlee ci xën mu njëkk mi nee na la police accusé Cambérène s'embrase l'info nee na ñaari ndaw yi nga xamante ne ñoo soobu sa géej gi ñàkk seen bakkan ndaw yi askan wa ñañu joxoon baaraam mooy ñi nga xamante ne ñoo di way takkader yi nee na et bascule dans le chaos ay jàppante yu fa daal di am moom l'info xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi di ñu ko fàttali l'observateur la mu xëy ñun tey nee na les premiers éléments d'une enquête explosive jëm ci bavure policière présumée à Rosso moom journal bi xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi ak nasaxal ak bunduxataal ak lañ ca joxañ ay baaraam kenn koo xamante ne am ndaw la bu am fukki at ak juróom-ñett ak nañu ko daal di dóoree dañu joxañi baaraam mooy ay way takk der moom l'observateur di ñu xamle enquête bi ak la mu ca xamle ñu dem ci laas la mu xëy ñun tey nee na le président Diomaye livre sa recette jamono jooju moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina wax nag la muy teg ca taabal ja jëm ci défi structurel entravant le développement durable wàllum yokkute koom-koom ak yaatal
nañu ca fas yéene Cheikh yi jéego moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi ñuy wax fan la fas yéene jaar waaye jamono jooju ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi xool na fan lañ fas yéene jaar ngir mën a am seen diplôme bac toll nañu ci junni ak juróom-benn téeméer ak juróom-benn maanaam téeméer ak juróom-benn téeméer ak juróom-benn junni ñu tegal ñaar téeméer ak ñaar moom journal bi maanaam 166 402 candidats pour le parchemin journal bi xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi laas loolu xëy ñun ñu dem ci tribune ak la mu yégal tey ci tribune bi nee na vous êtes un ministre des finances qui a des problèmes avec les chiffres maître Aïssata Tall Sall écrase Cheikh Diba ca pencum ndaw réew ma ak la mu yëkkati ci ay kàddoom moom maître Aïssata Tall Sall nee na ko yow nag jëwriñ ñu dénk wàllum finance ga koo xamante ne da nga am problème ci mbirum chiffre ku ñu jox mbirum finance moom nga am problème yi chiffre moom dina doy waar tribune xëyee na ko ñum ci xën mu njëkk mi libération ak la mu libéré tey jile nee na restitution du crédit de TVA le fisc points Vestas Sénégal sur 1,299 milliards de francs CFA ba tey ci mbirum topp ak enquête ak lam ca xamlek société boo xamante ne ñu ngi koy joxoñ baaraam lu toll ci téeméer 1,299 milliards libération loolu la libéré ñun ci xën mu njëkk mi direct news la mu def direct tey jile nee na il faut que l'Europe change complètement de mentalité moom Mimi Touré moo xamle kàddu yi ñu mel ca conférence internationale de l'ONU nee na Europe dafa war a changer complètement ci xel ni muy doxaleeg ni muy xalaatee ONU Europe daf ko war a changer jëmee ci Afrique jëmee ci yeneen i gox-goxaat direct news xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi une tentative d'assujettir la magistrature soupçonne l'UMS Union des magistrats du Sénégal nee nañ dafa mel ni dañoo bëgg a tagatembel wala nasaxal liggéeyub mbirum pencum ndaw réew ma ak mbirum magistrature yenn ci ay nasaxal yoo xamante ne boo moytuwul ñu ngi ko ci daal di nemmeeku moom direct news xëy na ko ñun yor la mu yéegal tey ci yor gi le grand plaidoyer du président Diomaye ak la mu plaidoyer ci xën mu njëkkam nee na ci mbirum koom-koom jëm ci réforme de la gouvernance économique et financière mondiale ci àddina wërgal këpp ci mbirum finance ak conférence financement développement nga xamante ne ñu ngi koy amal jamono jile le nouvel ordre mondial que nous appelons de tous de nos vœux ne pourra voir le jour que si l'humain et l'humanité occupent véritablement le cœur des relations internationales moom journal bi xëyee na ko ñun ci xën mu njëkk mi bu ñu sukkandikoo président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca yor ñu dem ci le soleil yor ginnaaw yor le soleil nee na l'urgence d'une réforme dafa jot nag ñu daal di am jubbanti ci mbirum gouvernance économique mondiale nañuy doxalee ci àddina wërngal këpp dafa jot ñu am ci coppite moom journal bi xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi foofu la ca Espagne moom président mu nga foofu la ca Espagne président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngay wootee ngir ñu corriger les déséquilibres systémiques hérité du passé la ñu doon nemeeku ci lu dëng ci jamono yi ñu weesu ñu ngi koy xaar ngir coppite le soleil xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi ñu dem ci beneen xët di réew mi quotidien réew mi la mu yégal tey ci réew mi nee na le vibrant plaidoyer de Diomaye à Séville foofu la ca Séville ca Espagne moom président Diomaye amal na ci genn plaidoyer bu yaatu réew mi quotidien moo ko xamle ci xën mu njëkk mi ñu dem ci beneen xët di record moom laa koy daal di ndar keppee tàggat yaram Strasbourg moom dafa wax ne Pape Demba ou Pape Daouda à qui profitera le départ d'Habib Diarra demuk Habib Diarra ndax ñaar ñi kan moo ci bénéficié wu ngir mën a fesal boppam moom record xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi di ñu ko fàttali ci xët mu njëkk mi looloo gën a fees ci boppu yéenekaay yi damay daal di dem directement ñu ngi jëm ci examen yi di bac 2025 wax naa leen ko lu toll ci téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn junni yu tegal ñoo war a sëgg ci seeni épreuve ñu ñaanal ci képp koo xamante ni yaa ngi def bac yàlla na yàlla dolli sutura dolli aar leeral xel yi génne li nekk ci dënn yeeg xel yi ba ñu mën a ba mu leer nañ ba nga mën a am waaw 10 sur 10 wala 20 sur 20 ci note yu positif ci bépp épreuve incha allah yal na leen ko yàlla may yàlla defal leen ko ci barke nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam waaye yow Saz tonton El Badou dafa bëri souvent bu examen jotee ñuy wax ci wàllu tricherie ak wàllu épreuve fuite épreuve examen loolu nag lan moo ci benn épidémie la boo xamante ne lan moo ko war a mën a faj
ak fan lay bàyyeekoo naka lañ ci war a taxawee Moulay Abdoul Aziz Diop Pape Abdourahmane bu fekkee ne yemm na defal nañu ci jàngat ci examen yi ak nan lañ mën a def ba saafara tawat gi di tawatu tricherie ak fuite des épreuves ngir ëllëg gu mucc ayib ak kàngam yoo xamante ne lu ñu wax ñëpp ne est-ce que ñu bañ leen a jeexi jaaxa ci àddina wërgal këpp ñu teewlu jàngat de la semaine ak Moulay Abdoul Aziz Diop. الصدق ياتي عند بابك يا جليل ذنبه ذنب عظيم فاغفري الذنب العظيم إنه شخص غريب مذنب عبد ذليل منه عصيان ونسيان وسهو بلطف يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل ذنبه ذنب عظيم فاغفري ذنب asalaamaaleykum wa rahmatullah Haj Gallo maa ngi lay nuyu di nuyu mbokk yi topp Asfiya ci biir réew mi ak ci bitim réew rawatina émission bi di Marhaban Sénégal di nuyu aussi sunu frère Mame Omar Ndiaye directeur général ak personnel Asfiya bi yëpp di nuyu tamit mbokk yi ngay àndal ci jàngat bi ñoom sëñ Aliou nag mbokku technicien yi jàngatu semaine bi nag dañuy fas yéene ñëw rek ci ponk actualité ndax jamono examen la ñu tollool la ñu tombeel ñu waajal baccalauréat général bi ak BFM tey nag ñu fas yéene taxaw seetlu ci li ñu commencé gis mu nekk feebar bu commencé yàgg na fi gaa mais dafa gën a commencé law muy tricherie muy wàllu fraude muy wàllu fuite jëm ci wàllu examen yi sa firnde yi ci mën a am mooy fan yi rek gis nañu Cees ay xale yuñ ci jàpp yóbbu leen police ba yóbbu leen tribunal ñu doon tricher ci wàllu ay composition yi ñu doon def sa àggawuñ sax ci examen yi mais gis nañ daal tricherie bi dafa commencé yaatu ak fuite ay épreuves yoo xam ni dañ ko génne partagé ko ci réseaux sociaux yi laata ñuy def examen bi wala composition bi wala xayma bi suñ ne fuite nag suñ ne tricherie suñ ne fraude c'est une chaîne de responsabilité si ñi nga xam ne ñoo ko seq mais plus particulièrement élèves yi jàngalekat yi ak autorités yi académiques yi nga xam ni tey ñoom ñooy saytu sujet yi di ko ñoo koy tiré ñoo koy distribuer ñoo koy partager jàngalekat yi ñooy proposer sujet yi élèves yi ñoom ñooy def examen bi mais tey su fuite amee sujet bu ñu war a def supposons tey Gallo tey altine ñu ni alxames la ñuy def examen bi wala composition bi talaata wala alarba si la ñu proposé commencé génn ci réseaux sociaux di tas ça veut dire am na fu mu jógee waaw am na responsabilité léegi nag kooku dafay laaj ñu situer responsabilité yi mais ñun surtout wàll gi may ñëw tey mooy fàttali rek lay doon loo xam ni autorités yi saytu mbiru examen yi mu ministère enseignement supérieur ak éducation nationale fan yëpp ñu ngi def ay communiqué ay capsule vidéo ay message di ko jàllale ci rajo yi télé yi ci réseaux sociaux yi pour di dànkaafu surtout ndongo yi ci li nga xam ni dañ koy tere ak li nga xam ni tey mën na jur comme conséquence kuñ ci jàpp ci wàllu fraude wala wàllu tricherie mais biñ ci jël rek nga xam ni tey moo gën a fës muy portable téléphone portable dañ ko interdire ci anam bu mën demee nag téléphone bu fayek buy tàkk ak bu yàqoo xottu téléphone ak lu mënti doon dañu ni téléphone portable bépp kuy def élève wala candidat buy def examen waroo dugg ak moom ci biir centre bi mu nekk sa sac mu nekk sa poche nga indaale ko ci centre bi rek xamal ne suñ la jàppee ay daan dina tegu sa kaw non seulement doo continuer examen bi mais dinañ la suspendre aussi parce que office du bac dañ jël ay mesures
ñii dañ leen suspendre 5 ans dootoo def examen am na sax ñoo xam ne ba ci wàllu yoon comme xale yooyu ñu jàppoon yóbbu police fan yi ba yóbbu leen tribunal jugé leen loolu aussi responsabilité bi mooy élèves yi lañ njëkk a waxal lépp lu ñu tere xam nañ ko bu baax parce que ñu ngi ci réseau yi wax nañ leen ko waxati ko nañ ko moytu parce que lépp lu ñuy tere ku ko ci def daan yee war ci yow dinañ ko teg sa imagine toi rek un élève bu jàng 13 ans ndax 6e CI ba CM2 6 ans la nga jóge CM2 6e secondaire muy collège dem ba terminal 7 ans la muy 13 ans nga def 13 ans yoo xam da nga ko jàng say parents sacrifié wu ci yow ngay xëy suba ngoon pendant 13 ans benn minute rek wala benn acte boo def rek tax nga sacrifié 13 ans yëpp mooy ñu jàpp la ngay tricher wala jàpp la ak téléphone wala jàpp la ak loo xam ne tey dañ ko doon tere donc 13 ans yëpp ñu toogaat 5 ans aj la doo def examen loolu conséquence boobu ku ne war na koo moytu beneen bi tam mooy jàngalekat yi parce que y a l'éthique aussi jàngalekat boo xam ne proposé nga sujet rek da ngay war a am bàmmeelu biir mooy li ma wax keroog rek am ñoo xam ne sutura ndax kii proposé sujet moom xam na li mu proposé mais xamul ndax dina génn wala du génn mais nga fexe ba verrouiller bu ko partagé bu ko wax bu ko traité même avec élèves yi nga xam ne yaa ngi leen di jël cours particulier parce que enseignant mën na nekk ci école am ay cours particulier jël benn sujet traité ko élève am mu niroog loolu yooyu yëpp dafa nekk xeetu tricherie parents yi aussi nañ fexe ba ku ci sa doom di dem ci centre examen nga fexe ba vérifier accompagner ko wala soo ko accompagner vérifier saagam poche am ba du yóbbaale lu niroog téléphone wala lépp lu ñuy tere autorités yi nga xam tam ñoom tam ñu ngi koy saytu dans la chaîne de responsabilité ñu fexe ba aussi sujet yi nga xam ñu ngi koy proposer fexe ba vérifier ko ba nga xam ni du am benn fuite ndax fuite dafa gaaw surtout léegi réseaux sociaux